Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi tey di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février di bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel wàllu sàmm gi ci Sénégal ñu koy amalee naka fii ci diwaan bu Kaolack nangaan ni ngi tey jëlee njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye di ko teewee lu jëm nag ci wàllu kaaraange doon nag solook bés bi tax na taxawaaye am na ca dañ ca dikk ci biir xibaar yi ni ngi démb doonoon nag juróomi at nag bi Cheikh Mouhidine Samba Diallo génnee àdduna ñu ko doon fàttaliku nag ca Medinatu Jeylaani mu di Sagne Bambara taalibe daal di woon koy teewee ci njiitalu nag Cheikh Ibrahima Diallo mi nga xam ne nag moom mooy xalif bu Sagne Bambara ci jamono jile daañ ca dikk ci biir xibaar yi centre régional couvre universitaire ñoom nag ñoo daal di amal taxawaay nag bu am solo ci nag maye deret ñu daal di koy sumb nag ubbi seen buntu ñi nga xam ne ñoo di ndongo yi tamit nag daal di cay soobu ngir taxaw ngir naka jàppale ñi nga xamante ne bii soxla nañu deret joojule ñu daal di koy maye daañ ca dikk ci biir xibaar yi rapport Cour des comptes ba mu génnee naka ci ay bés ci gannaaw yàgg na yàggul waaye coow la ba léegi daal mu ngi daal di wéy ci biir réew mi ci diggante ñi nga xamante ne bii ñoo di nguur gi waxtu wu nekk ñuy génn di gën di leeral lu jëm ci wàllu rapport boobule ñu faytee naka ci opposition bi faytee naka ci nguurub Macky Sall ñoom nag ñu ngay wéy tamit nag di génn di indi ay leeral di setal seenu bopp ci lu jëm ci rapport boobule daañ ca dikk ci biir xibaar yi xibaaru biti réew yi Kalimba Dax Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon na xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di samedi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom jàppal Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba nu lay duggee ci yaatal week faram fàccee bi tey di bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel wàllub sàmm gi ci réewub Sénégal ñu koy amalee nag fii ci diwaan bu Kaolack nangaan jiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye di ko teewee lu jëm nag ci wàllub karange doon nag solo ci bés bi ba tax na nag ci njiitalub commissaire central bu Kaolack di Souleymane Ba jël nañu ca ay matuwaay lu ëpp nag ci ñetti téeméeri takk der ñoo koy taxawee yaatal week Ndeye Fatou Cissé. dispositif boobee kon commissaire central bu Kaolack teg ngir jëmmal lii di sécurité publique ak kii di commandant corps urbain bi caglangook élément yu GMI dooroon ci ndoorteelu weer wi le 3 février bu dee ni ci fukki élément dong lañu tolloon ak liggéey ba jëmoon ci installation wu stand yi lii di chapiteau bi di tente bu mag bi ñuy amalee cérémonie bi foofee ca buntu makkaanu gouvernance bu Kaolack ca Daaru Ridwaan progressivement nag lim ba da doon yokku ci téeméer ak juróom fukk tey ci tey seenub lim ëpp na ñetti téeméeri élément jëm ci couverture sécurité événement bi xam ne moyen de l'état da cay fës lool ndax njiitum réew mi kon moo génn ca pale ba doon ganu Kaolack waa commissariat central di amal seenug liggéey ci loo xam ne nag ña ngi ca toftal matukaay yu garde rapproché bu président de la république ak autorité bi di gouverneur du palais liggéey bi jëm kon ci sécurité délégation yi site d'hébergement yi bërëb bi cérémonie bi di amee sécurité nit ñi ba ci sax lii di jur ga nga xam ne ñoo fay nekk ni yeneeni point yu si mel ni dem beeg dikk bi di transport bi egg na sax ba ci yoon yi nga xam ne moom la délégation yi di jël laata ñuy egg ca bërëb ba nga xam ne fa la journée bi di amee ndax fukki région ak ñett daañu teew kon fii la ci Kaolack police di ci ànd ak nag ba tey ak élément yu GMI BIP ak gendarmerie nationale dispositif boobee dooroon barki démb ñaar fukki fan ci weeru février di liy wéyandi gannaaw Koungheul la démb ci suba si président fii la ci Kaolack éleveurs yi kon ñoo aye journée bi nag ñu cay fësal seenu yaakaar ci ne ndajem Kaolack mile dina am njeexital ak jéego yu am solo ci problème yi xajamal développement wu élevage. xibaar yi ci Alfayda. juróomi at ci ren bi xalif bu Sagne Bambara di Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo génnee àdduna nag ni ngi démb ñu ko doon fàttaliku ca Medinatul Abdou Khadir Jeylaani taalibe yi teewee ko ci njiitalub nag xalif bi nga xam ne moo fa nekk di Cheikh Ibrahima Ibn Samba Diallo Alim Badara Diop lañ cay àndal. juróomi
at ci ren ginnaaw bi muy yëpp boromam Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo ni ngi tey jii nag tombetoo nag juróomi at ci ren ñu ko doon defal bés bi nga xamante ni nag dañ si doon jàng ay kaamil alxuraan yu takko lool te sell lool ci teewaay nag kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk foofu lii ak taalibe yi. ñaar fukki kaamil ak ñeent ci bërëb bu sell bi waaye ci waxtu bu sell bi ci téere bu sell bi waaye ci jëmm bu sell bi nga xam ne moo tax ñu daje fi tey nga xam ne jëmm la boo xam ne su la neexee nga ne xayaatuhu kullaha rumuzun wa ishaaraatun dund bi yëpp daanaka ay code la ak ay jënd kon ñu ëpp ci ñu doon waxat kon ay doomi xel la kon jëmm ji mel noonu nag suñu yàlla maye ñu dajewaat fii ci bisam seet ni yàlla dina fonk defe ko ci kaw suuf muy alxuraan ji. ginnaaw bi mu jëlee kàddu nag moom mi la nag di Cheikh Ibrahima ibnu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo delsi war na nag nii kilifam gi leen nag liggéeyal na leen te nag wàccu na ak ñoom. loolu rek laa bëgg bés bi ñu wéyee na ko ba keroog bu ñu koy fekk maa ngi leen di sant bu baax yéen mbokk jullit ñi ñun ñun tey ñu ngi ci bërëbu ku baax ñu ngi sës rek ci bërëbu ku yàgg liggéeyal yàlla ñu ngi ci bërëbu koo xam ne léppam rasulullah la ko joxoon kooku jottali na ba fi mu mën a yem jàngale na ba fi mu war a mën a yem junj na ba lim mën a junj xibaar na ci lim mën a xibaar jàjje na gindi na tette na teg na ci yoon kon wàccoona ak li des suñu diggante la ak suñu borom. góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp na nekkoon ci tànt bi nga xamante ni nag mu ngi nekkoon fii nga xamante ni fi lañ ko denc di Madinatu Jeylaani taalibe yi nag seen bëriwaay ma fokk nat weesu na ko ñu jàng fa nag ay limu alxuraan yu takku jagleel ko ci noonu la ki nga xamante ni moo di xalif bi nga xam ne moo nekk foofu lee di Cheikh Ibrahima ibnu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo yëkkati na ay kàddu coññe jëmale ko ci ndaw ñi waan tamit ci gouvernement bi nekk fii rax ci dolli nag di interpeller bu baax a baax coow yi nga xamante ni koy faral di nemeeku ci internet bi mu doon loo xamante ni nag dëppawul ak doxaleenu kilifa gi. Cheikh Ibrahima ibnu Samba Diallo nag ci njiitalam ñu daal di amal fàttaliku googu li nga xam ne defal nañu ko Cheikh Mouhidine Samba Diallo mu jukki fa ay kàddu dénk ko taalibe yi ngir tamit nag ñu daal di gën a mën a góorgóorlu kàddoom Alim Badara Diop moo ko taataan. nitu yàlla yi dëgg góor yàlla yi tuur góor yàlla yi joxe woon seen bopp bi ñuy métti bi ñuy jafe bi ñuy diis bi ñuy tar yàlla nee na man maa leen defal hommage ne leen kat yéenay ponkal yi te suñu waa ji alhamdulilahi rabbil alamin kenn na tablewul loolu yàlla na ko yàlla fay yàlla nañ yàlla tax si barkeem yàlla nañu yàlla gungeeg leeram yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def loolu nag ñun ci ay njabootam ay taalibeem ay soppeem buñ ko puukarewu puukare gi ñuy puukare sëriñ bi bëgg naa bu munul dàkk mu wàññeeku buñ ko jël di ko acc ci ajuwaay yu doywaar yooyu ñun am na leneen lu ñu gën a soxla lu dul tegante dënn ñu nekk sëriñ bi tegante wu loon dënn sëriñ bi concurrence wu loon sëriñ bi wanewu loon na xamay boppam sëriñ bi wanewu loon baayam sëriñ bi wanewu loon maamam sëriñ bi wanewu loon liggéeyam ñi koy def nañ leen ko bàyyee ñun ñu wéy di wax ci yàlla wax ci yonent bi te di ko ñaanal garaat yi keroog ci bésu yómal xiyaam lay leere maqaama yi keroog bésu yómal xiyaam lay leere maa ngi ñaan yàlla bés boobu man yéen ñu déglu ñu bëggoon a ñëw te ñëwul ñu taxaw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël or wala mu ko sut di ko dugal ci baatam di ko récompenser di ko wan jullit yem na jiw maa ngi leen di sant maa ngi leen di jaajëfal maa ngi leen di jox seen wàccuwaay sëriñ bi ku suufi woon boppam la ku tegoon boppam suuf ñu bëri dañuy jaaxle ci mbir yi xew lu nekk di ko interpréter ñu ci xalaate bëggoon naa leeral ñaari mbir waaye artu man ma ci dinaa ko bàyyi nangu ndigal bañ yee fitna rek moo tax waaye tel gi ci télé yeeg rajo yi ak média yi lu ñu mën a tontu amul li borom xam-xam di wax lu dul xam-xam mën na koo tontu amul lu nit di wax teg ko ci kitaab ak sunna wala leneen lu dul xam-xam mën na ko gën a leeral amul lu nit di wax ci xelu boppam rek lu dul xam-xam dina ko yey. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM. juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca bitim réew lu wax am naka tontu dina ca dikk gannaaw naka coow seenu biir mu di chauffeur si ci diwaan bu Kaolack ci oto yi nga xam ne toll nañ fukk ak juróom-ñaar ñu nekk naka ca cœur de ville bëgg faa ber seenu pa garage ki nga xam ne nag moom moo jiite chauffeur si ci Sénégal na mbir moomu lee du ca dal tontu ba naka mu nga bàyyeekoo ci Papa Kassé mi nga xamante ne bii moom moo jiite naka ndaamaar yooyu li nga xam ne ñoo faytee ca cœur de ville di daw di dem ca Ndakaaru doom lañ cay teewlu. toll ak liñ nar a def ñoom nee nañ ñaari gaaru ceer ñoo valable fii Kaolack muy garage Nioro ak garage Dakar li ci des ay tolérance nag mënoo ni damay toléré kii bàyyi kii tolérance amul damay xool kii mu neex ma bàyyi kii parce que tey tolérance bi am ci dëkk bi ñu xam nañ ko Touba Ndorong benn oto beneen bi sëñ Mountakha ñaan ko
Cheikh Basloo muy ñaari oto Mirina Baye benn oto Léona Niassène benn oto tolérance boobu moo fi amoon mais léegi ñoom ay gaaru ceer lañ ubbi Ndorong kaaru sëñ Moutala bi day dem ñu dem indi Njaga Njaay mu taxaw man li may wax nii lu ma leer la parce que suñ buntu kër lañ koy defee Njaga Njaay bu demee ñu oowaat beneen oto garage mu demaat noonu la ñuy dëkkee di ko dëkkee ba ngoon ba pare yow nga ni ñun li ñuy def injustice la te yow injustice fi nga dëkk ubbi woon na fi Baba Gueye taxawal fa ay IAS oto bu départ jox ko 5000 jox ko sóori 5000 keroog jouru 31 décembre bi oto yi ñëwee chauffeur yi daw biir garage jooy ba sonn mu ne moom loolu lay def xam nga lu tax mu ba ko keroog ba mu gisee yoonu jàmm yi dugg si fi la dem di si jéem a sàkk pexe fekk boobu autorité yi yëg nañ ko ba ñoom ñu ne woon Baba Gueye dana deñ pour daal nga xam ni ñun yàq taxu ñoo jóg defar moo ñu tax a jóg ñun ci oto lañ ñu ngéntee ci oto la ñuy dund xaalis oto la ñuy añee di ci reer di ci ndékki sin lépp oto moo ñu koy defal dañuy diaboliser nag ak autorité yi billaay wallaay li ñuy wax ci ñoom la ne newul ci ñun defar dong moo ñu ñor ak changer xar kanamu Kaolack ak dimbale population bi sonn nañ ci voyage yi métti yi sonn nañ di dugg ci war gaynde ñu leen fay loolu seen manque de organisation yi ne ci biir gaaru ceer yi moo waral loolu ñàkk xam-xam nag weesuwul lu bees lu yenu maanaa lu war a mën a ne nga ni da nga koy opposé ñàkk xam-xam weesuwul nga ni yow da ngay ñëw fajal sa bopp même ñun buñ juumee ne dañuy exploité da valable luñ moom warta dem garage ne chauffeur bu génnul ñu dem kër de ville damay reye sa tuur dafa santage chauffeur yi pour ñu génn te chauffeur Kaolack gisoo fa benn bu fa dëkk étranger yi dëkk ay Bawal ay Thiès ay Saint-Louis la génne parce que oote na garage am oo doomi Kaolack yi ne leen nañ leen dem ngeen xeexle ma yoonu jàmm yi ñu ne ko ñun duñ ci xeex duñ ci xuloo ne ñun yàgg nañoo am problème ci garage bi diis la ko yow nga ni mënoo ci dara yoonu jàmm yi nga gis nii ñun suñuy moroomi chauffeur ko moom suñuy moroomi transporteur ñoo ko moom Maguette Bane bokk ca chauffeur yooyu lee moom tamit daal dinay addu indi leeral ci mbir moomu lee ñu teewlu ko jamono buy dox maanaam da ngay dox nga ànd ak moom boo àndut ak moom mu dox bàyyi la fa ku ne xam na ni le secteur du transport ci boppam moo am jafe-jafe yi nag li ëpp ci li ko waral dañ koy xaw a ragal a wax mooy les soi-disant responsables maanaam ñi ñu jàpp comme ay responsables nga xam ne ñoom ñoo waroon créer loo xam ne day innover di ko xalaat di ci jëf maanaam defuñu ko maanaam tey su ma doon wax day mel ni ci côté innové seen xam-xam dafa des loo gis nag dana am relève mu am pépinière bu ñëw gis ni suñu secteur bii nga xam ni ñun ci la ñuy dund ci la ñu ngénte ñu yaru ci xamuñu leneen lu dul lii nan la ñuy def ba ñoŋal ko ci ñoŋal boobu nag dañ ci nekk di gëstu aftu yàlla moo dogal képp ku yëngatu ci transport te amoon ay idée ak mébét pour innover ko te mu tëwoon la aftu dafa ñëw rek mel ni la ñu doon mébét da koo yëg mu ñëw teg ko jënd ay oto yu bees ni dama koy jox chauffeur yi ku ci amul woon oto mën nga ci occasionné wu am ci oto ci contexte boobu noonu la aftu doon liggéeyee bon 14 régions yi nag ñi nga xam ne am nañ xalaat te bëgg lu baax ñoom dañ cee sauté Kaolack nag moo ci des boo xoolee ñëpp ñi ngi exploité ba mu des Kaolack ci la GIE bi nag jël ko def ay démarches bi ñu paree nag y a un problème d'entente boo xam ni ñoom peut-être ni ñu bëgg a liggéeyee ñun xëy na ñoom arrangé wu leen mais képp kuy chauffeur te nga xam exactement projet bi ni muy doxee maanaam moo gën ci yow képp kuy transporteur te xam ni muy doxee moo gën ci yow looloo waraloon ñu porté ko bi ñu ko porté nag xam naa ñoom dañoo xam ni maanaam lii bu démarré danañ xam ni liñ nekkul dëgg te nit ñi dinañu ñëw uyu si projet bi looloo waraloon peut-être ñu opposé wu à ça biñ ci opposé wu aussi ñaari fànn la benn bi mooy nañ fexe ba diaboliser les porteurs de ce projet nan la ñuy def ba ñi ko xam ñoo ko ŋànk ñu diaboliser leen ci autorités yi. ñu dem ca beneen xibaar centre régional couvre universitaire social ci Sine Saloum ñoo nag daal di tàmbali mbir ubbi seenu buntu ci maye nag deret ngir daal di jàppale askan wi nga xamante ne bii soxla nañu ko Abdoulaye Faye moom moo nekk président département des cités universitaires ñu teewlu ko ci micro Alim Badara Diop. donc lañ ci mën a jàpp am c'est une satisfaction quoi lañ ci jot parce que on a vu la participation massive des étudiants yi ñoom def nañ ko seen yëfu bopp gis nga boo duggee base bi gis nga nu mu fay demee donc am na benn bis boo xamante ne ñu ngi jóge Fatick beneen baa ngi jóge Kaffrine ñoom aussi dinañu participer ci don de sang bi donc loolu luñ ci mën a conclure je pense c'est un sentiment de satisfaction par rapport à l'organisation du don de sang donc porte ouverte bon boo jàpp ne c'est une première ici depuis que voilà le CROUS bu mu existé ba léegi kon on a jugé nécessaire tey am na yenn potentiel yoo xamante ne jàpp nañu mu ngi fii il fallait qu'on crée quelque chose de nouvel et d'ailleurs c'est la vision du directeur docteur Jean Birane donc moom vision mooy lan jéem a innover apporter quelque chose boo xamante ne amu fi woon ñun nag ci tànk yooyu lu la ñu tegu
moo waraloon après une discussion avec les étudiants des partages avec les étudiants on a dû retenir cette activité journée porte ouverte bi nag lu ñu ci jublu lenn la permettre aux étudiants de connaître en réalité leur parrain xam kan mooy Cheikh El Hadji Ibrahima Niass moom nga xamante ne moom lañ tuddee université bi donc ñu mën a am bénéfice aussi ay njàngat yoo xamante ne Cheikh Ibrahima Niass aussi bàyyi na ko fi loolu bokk na ci loo xamante ne waral na ñu gën a fësal jëmmal organisation bi muy les journées portes ouvertes aussi on a prévu à ce que aussi ñoom ñi mën a partager avec la population de Kaolack le partage c'est quoi donc ñoom ci seen wér-gu-yaram ñu mën a am deret bu ñu mayee en contrepartie aussi la population mën a andi dara muy looloo waral don de ticket restauration bi ak don de serviette hygiénique loolu daal bokk na loo xamante ne moo waral ñu organiser les journées portes ouvertes. étudiants yi nag ñoom it kenn demul ñu des nag daal di nañuy génnee ci mbooloo mu takku ngir nag soobu ci mayeb deret boobule mu doon nag lu rafet lool te ñu daal di koy taxawee Sadaga Ba moom moo nekk PCS bu CROUS la ñuy teewlu ci micro Limba Dëkk Diop. dama koy rafetlu rek di gërëm vraiment directeur Jean Birame Gning ci initiative bi nga xam ne def na ko nekk loo xam ne da koy def parce que dafa nekk loo xam ne moo gën ñun ay nit lañu te ay manquement day am surtout ci hôpital yi donc bu ñu organiser ci genre yi loo xam ne da ngay def te yàlla tax dañ koy rafetlu bu baax a baax te ñu ñaan yàlla na gën a continuer ñu am yeneen événement yoo xam ne peut-être ñoom aussi comme genre logique bi lay suivre lii moom depuis bu ñu ko waxee ba léegi étudiants yëpp ci sawar parce que ku wax université Sine Saloum ak nu mu bindoo gars yi mën naa wax ne dañoo bëgg genre yi nii di def te yàlla tax moo tax bu ñu ko informé ci la étudiants yëpp am na ci ñoo xam ne sax dañoo am cours mais seen pause lañ dagg ñëw maye deret war a delluwaat wala ñoo xam ne peut-être buñ defee seen ligne dañuy toog en tout cas étudiants yëpp ko rafetlu te ñëpp a ñëw wuyu ci. Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum Bawol ba jàpp Waalo rapport Cour des comptes nag ba mu génnee ko léegi daal dinay toll ci ay fan waaye ba léegi nag coow laa ngi ci biir réew mi ci diggante ñi nga xamante ne bii ñoo di nguur gi ak ña fay tee ca beneen wàllub Macky Sall ba ku nekk nag di yëkkati sàpp kaddu ñii dak di setal seen bopp nguur gi di gën a leeral di dëggal rapport boobule Cheikh Tidiane Diagne lañ coy àndal. rapport bi Cour des comptes daal di fësal ci ayu bés bi la ñu génn ba léegi pënd bi wureegul fii ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack jëm ci ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllug politique ñi fare ci kujje gi bokk ci alliance pour la république daal di nañuy yëy yàbbi ci rapport bi ñu mel Aïssatou Ndiaye nekkoon na fi député di responsable politique fare foofee ca Ndiafat indi na xalaatam. rapport bi nee na président Macky Sall xam naa loolu na da leen rëcc bi muy jóge fii keesu état yi bàyyi na si 273 milliards Cour des comptes wax loolu de ñoom ñu def si rapport bi que ne 173 milliards lañ fekk si keesu état yi Cour des comptes ne leen déedéet seen chiffres yi baaxul de parce que trésor public nee na 273 milliards le président Macky Sall bàyyi si keesu état yi bi muy dem Cour des comptes ne du ma yem foofu xaama dem laaj banque yi mu dem laaj banque yi nga xam ne fa lañ denc xaalis bi ñooñu itam ne ko président Macky Sall wax na dëgg ba muy dem 273 milliards la fi bàyyi kon 100 milliards suñu 100 milliards lañ bëgg a xam fu mu ne te bàyyi xelu sénégalais yi lëndëmal 100 milliards yi ñu jël yi nga xam ne Cour des comptes nee na xamuñ fu mu dugg ñun dañoo bëgg ñu wax sénégalais yi fu mu dugg. ndaw passé fii ñoom gisee woon na ni ñu mel Cheikh Diouf kenn la ci ñoom. rapport Cour des comptes bi dafa ñëw confirmer li nga xamante ne moom le président doon wax tey président Ousmane Sonko il parlait de 83% ñu ñëw gis ne rapport bi moom dépassé na loolu donc man personnellement mënuma bett léegi nag li des ba war mooy ñi nga xamante ne dañoo jël milliards sénégalais yi dugal ko feneen ñooñu lañ war a dem jëli ñu leeral. Alfousseyni Sy di responsable départemental taxawu Sénégal bu Khalifa Sall gis-gisam dal di wute lool ak bu Cheikh Diouf. tey mënoo jël comme ali bi ne non ñi fi nekkoon dañoo yàq réew mi dañoo def nii dañoo def laa loolu mënul nekk justification parce que ñoom ñoo taxawoon ne ñii mënuñ yéen a am solution comme yéen a am solution nag solution bi da ngeen ko mën a teg Sénégal mënul nekk ci problème ñu koy yokkalaat beneen problème. mbiru Sosepa dal ne ñu koy jukki nag moom mi nga xamante ne moo di Aïssatou Ndiaye dal di ciy indi ay leeral mu ngi xam ne lu ñu mel ay kàddu la yu aju tam ngooñ. société de gestion du patrimoine de l'État du Sénégal noonu la tudd Sosepa boobu tey état jël xayma ki mbooleem luy ay bâtiment yam tabaxam patrimoine am mu jël ko jox ko mu koy gérer fu ko boo xoolee loolu dafa bokk sax ci li nga xam ne mooy rationaliser. ndaw passé fi nag jamono ji li ñuy xaar moo di yoon def liggéeyam ndax li rapport bi fësal nii tey nab xel rawatina ñi nga xamante ne ñoo di responsable politique yi nekkoon ci groupe Macky Sall lu ñu mel di gis-gisu Cheikh Diouf ba léegi. on attend que la justice fasse son travail mooy ñi nga xamante ne ñoo détourné xaalisu sénégalais yi nga xamante ne sénégalais bu ne am na ci wàll ñu delloo ko ci
Sénégalais yi. tolluwaayu réew mi gën caa fës jamono ji ci wàllug rapport bi nga xamante ne Cour des comptes daal na koy fësal fi mu ne nag li ci war a topp moom la kenn ku nekk di xaar ci ñaari wàll yi. Aïssatou Ndiaye responsable APR ca diwaan bu Ndiafate moom naka la mu daal di gis daal mooy nguur gi ñoom ñoo war a génn leeral daal kopparu réew Sénégal gi fu mu nekk waaye bu ñu ko tuumal Macky Sall ndax rapport bi daal feesul benn yoon biir kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan. rapport feesalul biir det nag comme li ñuy wax le président Macky Sall la mu jël te Cour des comptes bi ñuy wax rapport bi liir nañ ko liir gis na ko ku liir rapport bi xam ne Cour des comptes amul fenn fu mu waxee ne falsifier rapport Cour des comptes fu mu waxee day wax ministère des finances rendre plus performant xam nga rectifier yooyu la Cour des comptes wax Cour des comptes rapport yi mu daan def avant 2025 bi gis nañ ko recommandation yi mu daan joxe bu dee am na fu ñu war a ubbi information judiciaire da koy wax bu dee am na fu war a am poursuite da ko daan wax da koy wax mais rapport bi gisul fenn fu mu defee poursuite gisul fenn fu ñu bëggee heureusement man ba may déglu seen point de presse gouvernement bi seen conférence de presse heureusement le ministre des finances xam naa den seet na diggante ak moom yàlla ne fonctionnaire malgré nekk na tergiversé si yenn côté waaye wax na diggante mook yàlla que ne la dette elle est soutenable le ministre de l'économie et du plan wax na ne la dette elle est soutenable 10 ans nga jàpp un homme ku ne xam président Macky Sall lu mu def Sénégal ku ne xam yaram ku ne xam tegginam ku ne xam li nga xam ne discrétion président Macky Sall si gérer cette république nga jàpp kooku yaa ngi koy xas yaa ngi koy diffamer yaa ngi koy wax naka su noonu ba nga jël nguur yàlla def tey waaye ñoom ñooy xeex ak seen bopp wax nga 10 ans yi nga wax nga li nga xam ne munoo ko wax nga loo munut sos nga def nga lu ne bañ jox la pouvoir waaye demal liggéey wax du feesal biir waaye nga bëgg a ñëwaat ne nguur gi ñu la jox tamit sa incompétence di nga ko justifier waat si li nga xam ne mooy sa prédécesseur di nga ko jàppaat di ko diaboliser di ko waxaat naka su du noonu mais même si ñoom du doon wax am na waaw mais loolu bu amee amoon na te kooku mu ngi doon liggéey sénégalais yaa ngi doon fayee ko à temps sénégalais yaa ngi doon lekk sénégalais yaa ngi doon naan même dund gi bu seenoon le pouvoir d'achat amoon na gis nañ si des licenciements abusifs c'est une première fois ngay gis un état di licencier des CDI yoo xam ne du ko teg fenn l'université Sine Saloum a ngi nii ak partout dans les autres entreprises ici Sénégal te loolu wax dëgg yàlla ki fi jóge mu ngi doon def de telle sorte gi fay salaire xam nga lan mooy différence bi on avait un état un président de la république sociale bu xamoon la préoccupation des sénégalais waaye li am Sénégal buñ ko waxee ça fait peur buñ ko waxut mooy ça fait peur mooy nit ñi am nañu njàqare suñ buggee ba ñëw langaamu de si ay rapport te rapport yi amul lenn lu mu wax loo xam ne jox na leen dëgg rapport yi jox na premier ministre jox na mais rapport yi lan la wax lu jox premier ministre dëgg nañ ñu ko wax parce que da ngay xam ne ñoom c'est pour rek jaxase xelu sénégalais yi si lañ nekk. Al Hussein Sy nag moom responsable jeunesse départementale taxawu Sénégal mu ngay daal di nag wax li nga xam ne moo di gis-gisam ci lu jëm ci rapport boobule ne daal dañu caa war a amal gëstu bu yaatu ca ndorteel ba kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan. li nga xam mooy rapport Cour des comptes bi am na débat bu bëri bu ci soulevé wu mais ñun suñ gis-gis biñ ci am mooy d'abord il faut ñu def une analyse par rapport ak forme bi d'abord balaa ñuy wax ci fond bi parce que ñëpp xam nañ ne tey li nga xamante ne moom mooy décision Cour des comptes surtout rapport yi nga xamante ne da koy def ñëpp xam nañ ne tey pour mu engagé wu dafa war a am ay yenn principe yi nga xamante ne da ko war a respecté déjà ñun ci rapport bi ñuy jox biñ gisuñ ci signature est-ce que rapport boobu noonu tey mun nañoo wax ne day engagé ñi nga xamante ne tey ñooy sénégalais yi rapport bu amul signature est-ce que rapport boobu noonu crédibilité bi mu war a am bi dina ko am donc yooyu noonu ay interrogation la yi nga xamante ne dañ koy posé wu beneen bi mooy am na ay autorités yi fi taxawoon ne y a des falsifications boo liiree ci rapport bi yëpp doo ci gis fenn fu ñu tuddee falsification amul fenn fu am falsification donc loolu ay wax leneen la si côté chiffres yi techniquement duñ ci dugg parce que ñu nekkuñ ay comptable nekkuñ ay financier aussi mais ay juristes de formation la am na ay lectures yoo xamante ne mën nañ ko cee am mooy lan mooy déjà nee nañ am na ay immeuble yoo xamante ne dañoo wax ne dañ koo jaay ñun li ñu gën a jaaxal mooy immeuble bi agence bi nga xamante ne moom la ñu wax ne moom lañ ko jaay agence sénégalaise la donc état du Sénégal nan la mën a nekkee créancier nekk débiteur loolu beneen question la beneen bi mooy par rapport ak yi autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo fi jóge ñu ci bëri génn nañ nee nañ am na ci ay mbir yoo xamante ne dañ ko tudd ci rapport bi ñoom yëguñ ko donc loolu mooy wane ne rapport bi tamit beneen yoon dafa violer li ñuy wax le principe du contradictoire parce que rapport balaa muy définitif boo defee tey ji yow say audit ba pare li ngay njëkk a def mooy nga introsé ñi nga xamante ne ñoom nga yaakaar ne dañ cee laale wala dara ñu répondre par rapport à des points bien précis loolu amu ci te loolu bu amul tey principe contradictoire boobu noonu amul parce que nit ki tamit bu nekkee ne même da nga koo épinglé wala lu munte nag di nga ko jox mu wax la xalaatam bon rapport bi daal bëri na ay lëj-lëj yu ci am ak ay yoo xamante ne lu leer lu ci nekk beneen bi mooy ñun mënuñoo taxaw ne tey ñi fi nekk nañ def ay kii wala parce que amul benn yoon buñ gisee ne rapport bi bu mu waxee ne nañ tijji
ji une information judiciaire wala mu wax ay poursuite par rapport à des personnes waxu ko rapport bi boo ko xoolee ba muy jeex lépp ay recommandation la wax. lu jëm ci rapport Cour des comptes boobule daal bu fekkente ne rapport bu jaar yoon la ñuy xaar daal mooy justice def li war waaye su fekkente ne wàllu politique la nañu ko teg ci suuf te jéem a xool nu ñu suqalee réew mi di kaddu nag yu Babou Ndour PDS Cheikh Tidiane Diagne moo taataan ay kaddoom. ni ma ko gisee mooy bu fekkee noonu la demee moom te Cour des comptes génne na ko malgré loolu nag parce que affaire dafa jaxasoo parce que dafa am ñaari rapport yoo xam ne génn nañ boo xam ne gouvernement bi génne na ko gouvernement bu bees bi aussi gouvernement précédent bi ñoom taxaw nañ weddi nañ rapport yooyu mais nag ak lu mu ci mën a doon bu fekkee tey ji Cour des comptes li mu génne mooy li am il est temps que nag ñu saisir justice pour que justice def liggéeyam pour que tey ji ñu situer les responsabilités ñu xam ñi nga xam ne tey ji ñoo jël scandale boobu ñoo jël alali réew mi dugal ko fu ñu ko war a dugal wala ñu jël ko lekk ko wala ñu def ko seen gafaka wala seen poos pour que justice dal seen kaw pour que yoon teg leen mu leen war a teg pour que xaalis boobu dellu si waat fu mu war a dellu parce que askan bi soxla nañu ko waaw mais nag bu fekkee nag cadre politique la ñoom ñu jël ko pour régler des comptes personnels di génn ay faux rapport il est temps que nag gouvernement bi ñu dellu si l'essentiel bi ñu xam li leen tax askan bi fal leen ñu dem liggéeyi te ñu bàyyi yii nga xam ne tey ji ay faux débat la yoo xam ne amul lu muy apporter askan bi amul lu njëriñ askan bi ñu dem li nga xam ne moo ëppal askan bi njëriñ muy daana nécessité muy dund bu seer gi muy courant bu seer bi muy ndox mu seer bi muy manque d'emploi ak chômage jeunes yi loolu lépp ñu dem régler ji ko ala moo gën ñuy attardé wu ci ay faux rapport di defar ay rapport yoo xam ne leer na ne lii du ay rapport yoo xam ne yu am njëriñ la mais en tout cas lu ci mën a doon daal na justice saisiru def liggéeyam ñu bàyyi justice def liggéeyam ñoom ñu continuer dem liggéeyi loolu ëpp solo waaw réew mi metti na parce que tey chômage jeunes yi boo ko gisee chômage yi dafa jéggi dayoo lu jëm tey si wàllum emploi jeunes yi tey ji ñëpp xam nañ ne tey ji liggéey amatul ñu ngi gis ne tey ji boobu ba léegi ñu ngi am ay entreprise yu bëri yoo xam ne ñu ngi dàq ay ndaw yi sénégalais yoo xam ne tey ji ñu ngi fa woon di góorgóorlu ñu ngi dégg ñu naan port plus de 700 et quelques personnes ñu ngi dégg aéroport bi ñu ngi dégg feneen ak feneen yoo xam ne ay jeunes yoo xam ne ay pères de famille yoo xam ne ñu ngi fa doon liggéey ñu bëri dañoo wéeru seen ginnaaw xëy tey ji dàq leen ñooñu tey ji dellu nañ si marché d'emploi bi dellu nañ si chômage bi yokku nañ chômage bi li ñuy wax gouvernement bi tey ji askan bi sonn nañ jaaxle nañ képp ku dugg si marché bi dugg si grand place yi dugg si dëkk bi xam ne askan bi sonn nañ dëkk bi métti na te dëkk bi nag ku newul métti na daa neex sa côté mais dëkk bi métti na fa métti war a impact il faut que nag gouvernement bu bees bi jël ses responsabilités ak ses promesses électorales yi nga xam ne digoon na ko ndaw yi mu taxaw réglé ko. nguur ga ñoom teggiwuñu seen tànk benn yoon ci rapport boobulee képp ku bokk ca ñoom bokk ca parti Pastef yaa ngi gën nag di fësal di gën a dëggal yi tamit nag rapport boobule ne comme que mu réew mi mu ngi ci loxob nguur gi fi nekkoon bokk ca Rokhaya Ndiaye muy député yore wàllub jigéen ñi ci Pastef Kaolack la ñuy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne. li ma ci gis daal mooy que ne constat bi ñëpp def mooy rapport bi dafa jox dëgg ki nga xam ne ni mooy le président du parti Pastef monsieur Ousmane Sonko en l'occurrence le premier ministre du Sénégal jox na ko dëgg wane na ñi nga xam ne nekkoon nañ fi wax dëgg yàlla di saboter li nga xam ne mooy le Sénégal di lekk alalu askan bi pendant que wax dëgg yàlla sénégalais yi ñu ngi doon souffrir manque d'infrastructure sanitaire wala école wala ainsi de suite li manque ci réew mi bëri na ndox ak courant lépp nag ñi ñi nekkoon ci problème yooyu pendant ce temps mu am ñoo xam ne ñu ngi yoroon xaalis réew mi di ci foyer comme ni mu leen neexee rapport bi nag ginnaaw jox na ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko dëgg ñu ngi xaar nag justice fi mu ne mu def liggéeyam mooy rek li ma wax ci njëlbeen ka ne jox na dëgg ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko ci li nga xam ne mooy déficit bi nga xam ne moo fi nekk ci taux d'endettement bu am solo bi nga xam ne ni am na fi ainsi de suite maintenant nag c'est la justice de faire son travail te loolu la ñu xaar te foofu lay mën a yem comme ni ñu ko waxee je suis membre de la haute cour de justice dafa am ci loo xam ne nii yoon mayu ma ko. waaw loolu ñoom si seen gis-gisu bopp la ñu nekk wala seen bànneexu bakkan man jàpp naa ne fi ñu toll am na ñoo xam ne waratuñu wax réew mi actuellement nii am na ñoo xam ne waratuñu wax te waa APR yi nga xam ne ñoom ñoo jóge ci réew mi waratuñu wax ci réew mi te kenn waratu leen sax tàllal micro ñuy wax parce que nag lu ne fàng kenn du ko jeex te rapport yi li mu wane c'est très catastrophique donc dañuy masaw d'abord sa gouvernement ba pare di leen encourager di woo nag la population ñu xam ne lii fi nekk ñun ñëpp ñoo ko tegandoo suñu bët ku nekk suñun nag na serrer seen tiiram takkaayu fas yéene accompagner ce nouveau régime pour que wax dëgg yàlla ñu mën a atteindre seen objectif waaw parce que loolu la ñu jaayoon dañu jaayoon askan bi ne dañu ànd ak ñoom ci transparence te defe naa bañ tàmbalee ba tey ci transparence lañ nekk di leen won te incha allah noonu lañ fas yéene continuer ci li nga xam moom mooy liggéey bi. xabaar yi bitim réew.
xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal baax a baax soxna Mariama xibaari biti réew ki doon nag daje bi nga xamante ni door nañ ko léegi di alxames ak ajuma lépp na bokk na ci nag jéem a bopp saytu li nga xamante ni moo di doxalin bi nga xam ne koy faral di nemmeeku nag ci kuréel gi di G20 nga xamante ni nag chef diplomate yëpp nag ñoo daje fi nga xamante ne Johannesburg gën jàpp fas na li nga xamante moo di jafe-jafe bi nga xam ne nemmeeku nañ ko nag ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine daje boobu la nemmeeku na ci nag teewaay nag kilifa yu bëri bëri yoo xamante ñu ngi bokk ci kuréel gi di G20 ñu jàpp ne li nga xam mooy wàllum kaaraange moo doon li nga xamante ni moom lañu war a gën a jëmal ginnaaw nag yéen ci ay forum yoo xamante nañ ko amal nag waxtu bi ñu toll moom mën a si jàpp ne moom xel moom mën na dal ci doxalin bi nga xamante ni nag kuréel gi di G20 moo ngi koy doxalee. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew Madagascar wax ci nag feebar bii di paludisme bi nga xamante ne mu ngi wéy def loraange ginnaaw bi nga xamante ne saytu nañ ko nag ak kuréel gi nga xam ne moo di OMS di organisation mondiale de la santé jàpp ne nag fi nga xam moo di Grande Île dañ fay faral ne ko nag propagation boo xamante ni nag day jéggi dayu lool ci feebar bi nga xamante ne moo di paludisme waxtu bi toll nag te ne ay matukaay yu am solo ngir kenn xeex ak li nga xamante moo di feebar bi di paludisme nag ndaxte nañu faral di ko nag ay millions doomu aadama dañ ci faral di ko jot ñeneen di si faral ñàkk seen bakkan ba tax nag investir nañ ci ne koppar gu takku ngir kat kilifa yi jël seen matukaay mun fa jëlee li nga xam moo di feebar bi di sibiru. xabaar yi bitim réew. ñu jeexale xibaar yi bitim réew ci taskari xibaar bi leen di Mohamed Bougaleb moom mi ne nag jamono toll nag génn na ca kaso ba ginnaaw bi nga xam jotoon nañu ko téye nag ci atum 2024 ci jamono yi nga xam mu doon def benn investigation jëm ci li nga xam wàllum corruption maanaam ger gi nga xam ne koy faral di foofu ci réew Tunisie nag léegi taxawoon na nag mu tëdd lu toll ak juróom-ñetti weer yoo xamante ni tëdd na ko ca kaso ba wante nag teewul ne nag ñi nga xam ñoo di kuréel yi nga xam ñu xeex ak yelleefu doomu aadama rawatina way journaliste yi nag def nañ ci ay tànk jéego yu am solo ak ñi nga xam ñoo di way avocat bi ginnaaw yéen ci ay tuuma yoo xam ne ñu jàpp ni nag wàllum diffamation la woon waraloon nag ñu jàllale ko woon ca ndungu sa ci atum 2024 ba léegi ni démb nag ci la jotaat li nga xamante ni moo di liberté. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama fii na ñam ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay tey nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree fii ci Kaolack xam ngeen ni mi ngi ci wàccaayu dalal meeting international ci wàllum athlétisme ci loolu nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk comité d'organisation bi membre yi ñu ngi ci wàccaayu lu baax a baax ki nga xamante ni sax moom mooy Limamou Diawara nekk membre ci biir comité bi moom am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati ci micro Cheikh Tidiane Diagne jëm ci li ni mel ngir waxtaan ci wàccaayu meeting international boobu nga xam te ni Kaolack dina ko dalal ci weeru avril gi ñu dëkkmal. waaw lu ñu fi dajale woon mooy lancer sunu programme meeting donc lancer les premières activités nga xam ne ci volet organisation lay définir dans un premier temps te ku wax organisation meeting di nga wax moyen dans un premier temps dafay résumer wu sur 6 axes premier axe bi mooy voyage athlètes yi di nga xam seen heure de départ xam seen heure d'arrivée def tamit une sélection def maillage tamit athlètes yi nga xam ne dañuy ñëw fii Afrique am na yu war a jógee Afrique sous région bi am na ay athlètes yi nga xam ne Europe la ñuy jógee am na athlètes yi nga xam ne États-Unis la ñuy jógee on est en train de démarcher sur situation pour xool yan athlètes dañuy mën a sélectionner pour ñu parce que 150 athlètes la Kaolack wala abrité te 150 athlètes yooyu au niveau international dafay jógee ci continent yëpp presque donc c'est une grande première et c'est une aubaine pour Kaolack mën a abriter mën a tamit relancer waat tamit athlétisme parce que bu ñu xoolee sur le plan international athlètes yi fi réussir boo xoolee bu ñu jëlee le cas de Ami Mbacké Thiam ñëpp xam nañ ko donc Sénégal fii nekkul ku ñu fiy présenté Kaolack gii lañ ko détecté Kaolack gii la defee ses premiers pas ba ni mu defee professionnalisme à Dakar donc il y a aussi Ousmane Niang qui est champion d'Afrique aussi fii la bàyyeekoo il y a Mamadou Fall Sarr qui est actuellement meilleur recordman du sprint 60 mètres ak 100 mètres yëpp moom moo yore record bi donc ñooñu ñëpp nekk ay doomu Kaolack il y a aussi Fatou Gaye mu dëkk Koungheul nekk tamit aussi doomu Kaolack donc le 19 avril 2025 Kaolack moo koy activité donc di profiter occasion di lancer appel aux autorités de la localité waaw ñu ñëw jàppale ñu di lancer appel aussi tamit aux partenaires maanaam bailleurs chefs d'entreprise yi sociétés yi di wax ne amuñ dara lu dul Kaolack te bu ñu jàppalee mën nañu wax ne Kaolack la ñuy jàppale bu ñu jàppale seen i doom la ñuy jàppale parce que lii ni ñuy def c'est pour préparer ces jeunes là bu ñuy wax jeunes yi mooy dañuy préparer les JOJ 2026 xale yooyu noonu ñoom la ñu war a tàggat. mu nekkoon Limamou Diawara ci micro Cheikh Tidiane Diagne
ñu waxtaanee basketball juróom-ñaareelu bëccëg bi ci góor ñeek ci jigéen ñi tey ca stadium Marius Ndiaye nag GBA dina fa laaleeg CMT Ziguinchor bu juróomi waxtu jotee Mermoz di laaleeg US Rail bu juróom-ñaari waxtu jotee AS Bopp di laaleeg AS Ville de Dakar sa Thiès moom ISEP dina fa laaleeg Jeanne d'Arc ca Saint-Louis basket club di fa laaleeg UCAD UGB di fa laale ak GBA football ci jigéen ñi ak li nga xam te ni mooy fukkeelu bëccëg bekk ñaar ci division 1 bi nag USPAD mooy dalal Comares Sédhiou AFA bu Grand Yoff di laale ak Dakar Sacré-Cœur Aigle Médina di laale ak Casa Sport suba ci dimanche ci nag Kaolack FC mooy laale ak AS Bambey Dorat bu Mbour di laale ak Amazone bu Grand Yoff démb amal nañu tirage au sort Ligue des champions jëm ci li nga xam te ni moom mooy 8e de finale yi Club Brugge mooy laale ak Aston Villa Borussia Dortmund di laale ak Lille Real Madrid di laale ak Atlético Madrid Bayern di laale ak Bayer Leverkusen PSV Eindhoven di laale ak Arsenal Feyenoord di laale ak Inter Milan PSG di laale ak Liverpool Benfica di laale ak Barcelone. Football ca France Ligue 1 ñaar fukki lu bëccëg beeg ñett tey Lille Monaco dalal bu ñeenti waxtu jotee Saint-Étienne Angers bu juróom-benn waxtu jotee Auxerre Marseille bu juróom-ñetti waxtu jotee ca Italie Parme lay laale ak Bologne bu ñaari waxtu jotee Venise Lazio bu Rome lay dalal Torino di laale ak AC Milan Inter Milan di laale ak Girona. ca Angleterre ñaar fukki lu bëccëg beeg juróom-benn Everton di laale ak Man United Southampton di laale ak Brighton bu ñetti waxtu jotee Ipswich Town di laale ak Tottenham Fulham di laale ak Crystal Palace Arsenal di laale ak West Ham Bournemouth di laale ak Wolverhampton Aston Villa di laale ak Chelsea ca Espagne ñaar fukki lu bëccëg beeg juróom Alaves Espanyol Barcelone la laale Rayo Vallecano Villarreal Valence Atlético Madrid Las Palmas FC Barcelone ca Allemagne ñaar fukki lu bëccëg beeg ñett Bundesliga Mönchengladbach Augsburg lay laale Hunsrück di laale ak Bayer Leverkusen Mainz di laale ak St. Pauli Wolfsburg di laale ak Bochum Borussia Dortmund di laale ak Union Berlin ca Arabie Saoudite ñaar fukki lu bëccëg beeg benn Al Kholout di laale ak Al Wehda bu benn waxtu jotee Town di laale ak Al Shabab Al Ittihad di laale ak Al Hilal ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf li ci yéene kaay yi li ci yéene kaay yi ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé lan bikum Ousmane Sonko dëgg-dëgg ndaanaan la ndax démb fa toj assemblée nationale fa ko rajaxe ci ay kàddu yu dëggu dalal xelu sénégalais yi ci dundu gu cher gi nar a wàññiwaat seen xalal ji ñu sàcc ñu fas yéene ko nangu delloosi ko ñoomi tamit état bi wàññi xalal ji ñu dundee ba pare nag fa tontu yi saf sàpp député opposition ba tout mu ray leen démb yéene kaayu tey fa ñoo xëy di ñu nettali la am démb assemblée nationale yaw seetal Sud Quotidien fa wax ne Sonko daal ponkal la fa wax kàddu yu am solo Walf Fadjri yéen a kaay na ko Sonko fa wàccee démb assemblée nationale yor yéen a kaay na ko Sonko kenn du moom moo tax kàddu dëgg yu mu yëkkati député assemblée ba tàccu ya fa ngay foog ne juróomi ceet yi ñu boole la ci benn bés mayut gaa yi dara réew mi yéen a kaay ne Sonko kenn du moom Sonko fa pànk fa garaaw fa doy waar fa yéeme te fa mën a tontu nag ku weddi laajal Thierno Alassane Sall ak Abdou Karim Sall yéet tét noo ñuy démb tuuti Sonko ray leen yaw seetal Thierno Alassane Sall fa jël kàddu wax Ousmane Sonko da ko yéen gouvernement bi xamuleen fu ngeen di taxaw fa ngeen di làmbatu wàllu budget bi ni ngeen ci doxalee faa ko ñaawlu ak fonds secret yi nga xam ne yow Sonko fa ngaa waxoon ne fa xaraam ci jamono Macky Sall tey nag nga bëgg koo daganal maanaam sàngara daal xaraam na waaye bu duggee sama biir bi fay soppali ku nekk meew te yow Sonko mi yàgg fi wax Ousmane Sonko njiitu jëwri ni nag faa lay tontu yow Thierno Alassane Sall say kàddu fa bëri ay amalgame ay wax yoo xam ne fa waroo fa ngaa wax ne man maa wax ne fonds secret yi fa xaraam déedéet man musumaa wax loolu demal ci vidéo yi li ma waxoon fa leer naññi faa waxoon ne jël xalal ju bëri ay milliards jox ko kenn nit muy président Macky Sall ba woon lu ko neex def ca su ko neexee sax kos almet taxal loolu du yoon fonds secret ci réew yëpp lay am waaye fañ ko war a encadrer fañ ko war a wote assemblée nationale xaalis ba fa muy dugg tamit am ñoo xam ne fañ koy saytu man de lii laa mës a wax kon yow boo demee bay nettali fa ngaa waroon a déglu baax la ma wax te yow Thierno Alassane Sall fa ngay ñaawlu tey fonds secret fonds politique yi te pourtant yàgg nga ci nguurug Macky Sall gi nguuru nga ci bay bëgg a dee te mosoo koo ñaawlu beneen député Abdou Karim Sall moom it jóg taxaw fa attaqué Ousmane Sonko ak gouvernement am fa ko wax nag man kàddu askan wi laa yor ndax askanu Sénégal fa ñoo sonn réew mi fa métti Casamance juróom benn soldat faatu nañ fa ci fan yii yéen a ngi bëgg a wàññi salaire fonctionnaire yi dàq ay liggéeykat yu bëri askan wi fa ñoo sonn fu ngeen a tële laa wax Ousmane Sonko na ko waaye yow tamit pare nga faa bëgg nga déglu ma faa lay tontu bi nga tàmbalee wax commencé a'uuzu billahi mina sheytaan rajim ku la dégg fay foog ne tey yaa jiite jumaa ju mbaaw waaye la nga wax fa wuute ak li imaam war a def mooy ne waxoo dëgg ndax juróom benn soldat yooyu nga wax fa ñoo faatu Casamance dara du ci dëgg amut
ñun waxuñ tamit fa ñuy wàññi salaire yi déedéet ki ci wax Al Amin Lo émission fa wax ne salaire yu bëri yi nga xam ne ay millions la ñoo ëppale sax président salaire ak ministre yi te ñooñu ay liggéeykat lañ ci nguur gi loolu fañ koy wàññi liggéeykat yi tamit képp kuñ jël ci xanam koo xam ne jaarut yoon politique a taxoon fañ la fiy jëlee waaye yow Abdou Karim Sall nga ne ci turu askan wi ngay wax askan wi fañ laa laaj ay mbir yu bëri te tontoogoo ci contrat ngandaay yi lu ëpp 40 milliards yi ak yeneen tappaleek mbuxum yoo xam ne ñu ngi lay laaj nga tontu ci te defagoo ko ci gàttal daal faa lay xamal leen yéen waa APR yi ku nekk war a wax ci réew mi ba mooy leen ndax sénégalais yi coono bi nekk yépp métit bi yéen a leen ko yóbbee fa ngeen a yàq réew mi ba mu yàqu yaxet pasar xalal ji tappale ko ay crime ngeen def ci gàttal waaye nag faa leen di wax rëccëgu leen de yoon fay def liggéeyam jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon Ousmane Diagne dëggal ay kàddoom ne fa ñuy ubbi enquête ci rapport Cour des comptes bi ñi ci sàcc xalalu réew mi yépp fañ leen di topp ci yoon fa ñuy def lépp ngir nanguwaat xalal ji delloo si ko sénégalais yi ca libération Ousmane Sonko na sàcc xalalu réew mi kay fi mu toll ni moom jeex na léegi ko yéen a kaay na Sonko daal démb fa doon xuppaate aka dal ci kaw député opposition bi turbine yéen a kaay ne démb kay assemblée fa saf sàpp diggante Sonko ak député ku jëga l'observateur ne assemblée boo xam ne fañ doon sànni wante xeer clash moo fa xamoon wala fa jël yéen a kaay dëggal ko l'observateur ne Thierno Alassane Sall kay ak Abdou Karim Sall fa ñoo attaqué Sonko waaye dootuñ ko defati de fa leen a tontu rek ñu wàcc carrément laa wax libération ne Ousmane Sonko fa leen a wax na leen gis ngeen ñun Pastef nekkuñ fi di nax sénégalais yi comme ni ngeen doon def ngir ñu falaat ñu beneen mandat mënoon nañ koo def waaye déedéet ñun fa ñuy wax dëgg sénégalais yi ba pare liggéey réew mi jubbanti ko du yomb nag moo tax sénégal bu nekk fay laaj nga muñ ndax réew muñ yàq lu ëpp fukki at ak ñaar kenn mënu koo defar ci ay weer te ñun fukki weer yi ñu fi defagum wax dëgg yàlla li ñu fi def ku xool fa ngay gis ne tegu nañ ci yoon wi ngir suqal réew mi lii yéen a kaay ne moo taxit Ousmane Sonko démb fa wax ay matuwaay yoo xam ne fañ ko fas yéene jël ngir wàññi état bi li muy dundee ci xaalis fañ koo nar a jaaree nag ci dindi fi ay agence yoo xam ne fa ñoo bëri yor yéen a kaay na ko fa caa yokk moom Sonko xam le na tabax yi nga xam ne état bi moo ko moom nguuru Sénégal te ñu wax ne Macky ak ñi ma àndal fañ cee jaay lu bëri nee na yooyu yëpp fañu nangu tabax yi delloo ko réew mi ak mboolem suuf soo xam ne Macky ak ñi ma àndal fañ koo jaay ci anam gu jaar yoon fañ koy nangu delloo ko sénégalais yi wal fa jir yéen a kaay ne syndicat yi nga xam ne fa ñuy geraw nag fan yëpp di ñaxtu Ousmane Sonko démb fa leen a tontu yow seetal fa leen a xamal ne ñun état bi mënuñoo joxe luñ amut faaqidu shay'in laa yu'tihi te borom kër bu sañoon lépp lu njabootam bëgg mu defal leen ko waaye soo ko xamul nag la nga xam ngay joxe dépense si du quotidien ne gouvernement bi kay démb Sonko fa xamle ne noppi nañ ngir toog ak waxtaan dialogue ak askan wi le 27 février bii di ñëw waaye waxtaan woo xam ne dafay tegu lalu ci dëgg ak digaloo mën turbine yéen a kaay na ko gis nga yéen gouvernement bi fa ngeen a xamul benn solution ngir saafara jafe-jafe askan wi moo tax ngeen di sàkku ci askanu Sénégal ngir ñu muñ ak def ay sacrifice moo tax Thierno Alassane Sall na leen yéen xamu leen fu ngeen di taxaw yor yéen a kaay mel ni ku naan ko pourtant nag ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci ay investisseur waa bitim réew yoo xam ne fa ñoo war fas yéene dugal seen alal Sénégal jëw ni ji leen koppar réew mi fa siq ak ñoom a waxtaan te fa ñoo rafetlu yoon wi Sénégal jëm ka ñaawlu nag la Ousmane Sonko wax ci Assemblée nationale ak doxalinam ak yëpp du kenn ku may Abdou Mbow député APR ci scoop yéen a kaay nee na Sonko fa sori lool def li nga xam ne mooy farata ji daal maanaam sunna daal la nekk l'essentiel bi fa koo ba lefay yéen a kaay moom fa ñoo xamal na njiite réew bu Sénégal fa xamal lancement démb projet bu mag bu ñuy wax Promoren lépp ngir fexe ba Sénégal li ñu dundee ñu bañ cee wéeru ci kenn ca diwaanu Kaffrine la ko doon defee réew mi yéen a kaay na ko loolu mu lancé nag démb lu ëpp fanweeri junne yi xëy liggéey fa cee fas yéen a am waaye tey nag ci samedi ji njiite réew mi ma nga ca diwaanu Kaolack ndangaan fa fay jiite bëccëg bi ñu jagleel wàllu càmm gi ca diwaanu Kaolack càmmkat yëpp fa daje ñu càmbar seeni jafe-jafe ak naka lañ koy ñoŋalee tàggat yaram Ligue des champions équipe bu mag a mag bi Real Madrid Atlético Madrid la am waaye supporter Real yi faay dalal seen xel Atlético Real fa koy mbuqi qualifié maa la ko wax PSG moom boo muytul fa nar a fori neew de bu góorgóorlu ndax Liverpool la am ñaari Bayern ya ñoo fas yéene rayante ca Allemagne Barça nag Benfica la am yàlla na ko Benfica éliminé réew mi yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne fa xam benn camion boo xam ne fa tàkk jëppét ca croisement Cambérène l'observateur moom fa ñoo xamal hab sondage xayma boo xam ne ONG bu nekk réewum Amérique fa ko def ci réewu julli di nekk Afrique yan réew ñoo ci dàq julli Sénégal nag moo jël 5e maanaam moo juróomeelu réew ci Afrique boo xam ne ñoo dàq jaamu yàlla wàllu julli waa ma ne réew moo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul Serigne Touba Cheikh Sidi Hadj Malick Alhaji Abdoulaye Niass Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass Maam Limaamu Laay Cheikh Bou Kounta ca Ndiassane Medina Gounass Thierno Mountaga Tall Omar Yéni ak yeneen kilifa diine liñ liggéey l'islam ci Sénégal dëgg yàlla mënoon nañoo jël sax premier ci réew yi dàq julli donte nag xam na fii Sénégal ay jullit yoo xam ne li ñuy julli bëri wut de mbokk yi lee ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yàlla ñu yàlla may jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf xibaar yi ak Mariama Ba